kon lii ngeen def tey jii dafa rëy def ko te koñ bi pour ñëpp génne kontaan bi moo tax ñu def ko da ngeen sumi daan yi nag match rouge yi déggaane poset yi ndax asamaan si xam nga ni neexul mais da ngeen di profité fecc li ngeen di fecc nag fu mu yem neex ah ñu ne nag bis bi kenn doyu leen ci ko dul caacoo kon yaakaar naa ni tey fii warul yomb collège privé les futurs leaders xale yi nag macha allah ñoom ñëpp am bac. defee bon du moins tagg ko wala bac sax day ñëw bac dina ñëw ay crampon na ñëw ay tim lépp ay ñëw mani kon boo defee lii man bala maa def lenn man caacoo li ma njëkk a wax ak yow ba les futurs leaders monsieur Seye am na qualité quantité wax rek personnalité am na qualité quantité personnalité am na qualité quantité personnalité monsieur Seye am na qualité quantité personnalité ma ne capacité humilité nag ma ne capacité humilité nag ma ne capacité capacité humilité nag li ma gën a neex ci moom dafa am ak bëgg ci jaaga université ay wi wax leen léegi lu waay monsieur Faye Birame Penda waagaan dugg waagaan xaalis waagaan kuma te nga wàcc fii ah monsieur Faye yàlla maa bëgg ñëw monsieur Faye les futurs leaders waay ak futurs leaders waay
ay commencé rek